xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Mansour Faye di akub ancien ministre de la république ci régime président Macky Sall ginnaaw bañ ko mayee akub liberté provisoire ba tey démb la soo ko daal di bàyyeekoo Dakar daal di dem ca Saint-Louis te si li ni mel yëkkati woon na ay kàddu daal di téel tànk ñi nga xam ne daa jàpp que ne ñooñee ay détenus politique lañ jëmale ko ci régime bu bees bi si li ni mel kii di Mansour Faye ne lu leer ba am moom mooy que ne du fàtte Farba Ngom du fàtte Moustapha Diop du fàtte Lat Diop du fàtte Maodo Malick Mbaye du fàtte Jérôme Bandiaky waaye tamit ne du fàtte kii di Pape Mahawa Diouf ak ñaari gaynde mag yi nga xam ne téye nañ leen daal di leen di tëj ci kaso bi ne tamit du daal di fàtte kii di Badara Gadiaga ak Abdoul Nguer ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñu ñëpp mu daal di lim defuñu waxuñu tiñuñu dañ leen a daal di téye tëj leen ci kaso bi ndax seeni conviction politique nee nag lu leer ba am moom mooy que ne sa gëm dëgg moom mooy daal di mujj tôt ou tard ñooñee dinañ leen daal di bàyyi ñu daal di bàyyeekoo ci kaso bi daal di dellu seen kër ndax ne waxuñu tiñuñu dégguñu luñ daal di féetewoo ci parti bii di APR di exprimer seen conviction politique ne li ni mel rek moom moo sabab ñu jàpp leen daal di leen di tëj ci kaso bi jëfinu Mansour Faye boobee nag képp ku ci amal akub njàngat di nga daal di gis que ne kookee dafa amal akub zibilé avant l'heure ndax kii di Mansour Faye même bu fekkee ne ci coowal 2 milliards yooyee daal dina ci am akub liberté provisoire ñu daal di ko ci placer sous contrôle judiciaire sans bracelet électronique kookee am na yeneen dossiers yu koy daal di xaar jëmale ko ci enrichissement illicite ndax kookee daal dina fi am akub xaalis boo xam ne bépp sénégalais daal dinay xam que ne nu mu ko amee tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon te firnde bi moom mooy que ne propre doomam bu jigéen daal dinay am ferme boo xam ne boo jëlee dépense yu ko daal di nekk toll na lu ëpp ci 2 milliards de francs CFA naka la kookee di Mansour Faye moom amee xaalis ba muy rus ba doomam bu jigéen di am lu tolloog 2 milliards ci réewu Sénégal te xaalis boobee daal di nekk xaalis bu lew li ni mel nag moom moo sabab ñu ne kookee di Mansour Faye ay dossier judiciaire jeexaguñ jëmale ko ci ndoddam xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.